أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi di kànn ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene àndati ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret nopp di secret nopp boo xam ne saaru alquran la waaye di saaru gàtt waaye di saaru lamb njëriñ yu bare ok secret bi secret la boo xam ne képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg boole ay nit ci loo xam ne lu jaadu la ci lu dagan moom boo ko defee incha allahu rabbi suñ borom dina leen boole ci lu gaaw muy saar wal xasri di saar woo xam ne boo ko xoolee am na juróomi saat moom saat yi nag ngay ubbi li nga koy binde ngay bind wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa xamilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr nga bind ko ni am na juróomi saat boo yegg rek da ngay yaatal saat gi bam yaatu bu ko defee boo ko bindee nii nga jël turu ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a boole ñi nga bëgg a boole benn mu nekk ñaari way dencante mooy ñaar ñuy sëy waaye nag seen diggante dafa am ay jafe-jafe nga bëgg leen a boole wala muy ñaar ñoo xam ne dañuy bëggante ànd ngir sëy wala ñaar ñoo xam ne ay ñaari xarit lañ waaye li ñu am jafe-jafe dafa bari wax ne lu dul yi nag képp koo xam ne da ngay faral di def nopp ci yu dul yi maa ngi lay conseillé nga bàyyi ko ndax du lu gën ndax noob de mbokk yi dafa am ñett yu ci nekk di faral di seen noob lu bari dafay waral bopp buy metti feebaru bopp dafay waral tamit ak tëju en même temps dafay waral tamit gàtt fan moo tax képp koo xam ne da ngay faral di def noob boo gis seen ko maa ngi lay conseillé nga bàyyi ko du lu gën noob képp koo xam ne da nga koy def day ko def ci aajo képp ku bëgg a jëfandikoo noob gi da ngay bind wal xasri saat goo àgg nga yaatal ko jël ñaari turu ña nga xam ne ñoom nga bëgg a boole nga def ci jël 5995 nga def ci li gën nag mooy ñaar ñi nga xam ne da nga leen a bëgg a boole nga xam seeni tabixa lan la boo ko xamee jëmmi lii nii ngay def nga liggéey ko ci loolu bu dee seen tabixa suuf la boobaa da nga koy suul bu dee seen tabixa sawara la boobaa da nga koy lakk bu dee seen tabixa ndox la boobaa da nga koy def fu am ndox bu dee seen tabixa ngelaw la da nga koy aj foo xam ne ngelaw da koy upp mooy di gën boo ko xamul nag moom boobaa am na beneen yoon boo xam ne mënees na see jaar waaye boo bindee lii ba def seen tur def 5995 boo paree da ngay wut ñetti buum maanaam téere bi da nga koy lem nga wut ñetti wëñ nga wuñ wëñ gu xonq nga lëmas ko ci jël wëñ gu ñuul wëñ gu weex nga lëmas ko ci jël wëñ gu ñuul teg ko ci kaw a kaw bokk yi lii boo ko defee ba pare bu la neexee mën nga ko def ci doomu soble nga suul ko boo xamee seeni tabixa nag nga defe ko yoon wa ma la ko waxee mooy na gën boo ko xamul mën nga ko defee ni waaye noob la goo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga def ko incha allah rabbi te jubli ci aw yiw suñ borom dina ko def incha allah ci lu gaaw di wax ne képp koo xam ne da nga am yéene def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 wala numéro Gambie bi
kon xam naa fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.